Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waa ñu mën nañu ñëw ak yéen di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen laaj nu ngeen def naka seen jàmm yaram lépp jàmm. waaw ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax tey nag ñu fas yéene leen présenté waat suñu ceebu jën. waaw moom rek la leen di fas yéene waat présenté en attendant nag dëbb naa sama roof bi def naa ci kaani def ci laaj def ci laurier def si tuuti poobar waaw ak kaani tëmbal bi waaw ak sama tuuti xorom ak tuuti saf-safal moom laa ci def léegi teg naa ni sama diwlin bi tàng na léegi damay fas yéene russi incha allah bismillah. waaw mu ngi noonu léegi benn côté bi moo xam ne dañoo ëlbati ko benn côté tamit xonk na léegi dama koy seet léegi defar naa ci sama soble sama yéet sama kaani guana ak sama poivron vert ak kaani bu baax bi léegi moom laay fas yéene russi ni sànni naa tamit tuuti xorom kaani guana bi moom daf koy def bu am solo masha Allah. léegi sama tamaate doom a ngi nii sama ci sànni tuuti bàyyi ko doon mu dog ma daal di ñëw ñuluk léegi muy noonu damay fas yéene ñuluk nag may def ñetti litre ñaari kilo ceeb lay togg ak légumes yi lu koy ñoral may def 3 litres. noonu defoon naa léegi 3 bu ndaay noonu ma fas yéene xaar tuuti mu baax ma soog a diigal sama jën ak sama légume nii noonu comme ni ma leen ko waxee léegi ma baax na ma fas yéene diigal sama jën waaw diigal ba mu baax su pome carotte jaxute kaani tëmbal ma ñëw sama ñàmbee ngi ne maa ngi ñëw def ko ci waa ñàmbi baa ngi noonu ñun suñu ñàmbi fii dafay teel a seey dafay ñor day teel a seey moo tax ma def ko ci ma mujjee ko ci def moo batañse bi ak kànja bi ñu noonu dugal naa samay légume waaw tuuti def sama nokkos ndax maa ngi tey sama ceeb waaw mu ngi noonu léegi nag damay fas yéene def sama géeji beurre sama nokkos bi am na soble am na laaj am na laurier am na poivron vert waaw am na sama saf-safal ak kaani waaw lépp luy dem ci nokkos rek mu ngi ci biir léegi nii laa fas yéene def nag waaye ko noonu muy baax ba ci kanam ma daal di ñëw teg sama ceeb muus ma seppi daal di sóor waaw
waaw mu ngi noonu léegi nag sunu lépp ñor na damay fas yéene seppi daal di sóor waaw noonu seppi naa sama sepp ba pare waaw léegi nag damay fas yéene sàppali naa xorom ak sama saf-safal léegi damay fas yéene daal di sóor incha allah noonu sóor naa sama ceeb waaw damay fas yéene wàññi sama fër ba mu yem daa dëpp sama cin léegi 10 minutes ma ñëw ko ay jaboon suñu ceeb a ngi noonu jekki naa ko première jekki maa ngi nii léegi jekki waat naa ko waaw xaar ay 5 minutes rek ma daal di yàq nag parce que ñor na instant yi moom ñor na xom waaw waaw sama mbokk internet yi maa ngi nii maa ñëwaat ak yéen kon wax na seen ceebu jën pare na seen ceeb bu weexe ngi noonu macha allah ñu soxla woon yëpp jox nañu ko waaw mu ngi noonu commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin waaw mu ngi noonu leen ko yàkkal nag yéen ñëpp waaw waa Twitter waa Facebook waa WhatsApp yi sama mbokk yi sama dëkkandoo yi sama xarit yi sama am jàmm yi fàttewuma kenn damay bañ a lim su ma limee rek dinaa jub wala duma matal mais yéen ñëpp yéen a sama biir xol waaw macha allah bëgg ci yéen bu baax a baax a baax di leen fax nag di leen fàtte di aimer di abonné di partager sunu chaîne YouTube jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf